ay waay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooye di sëriñ saali ku tedd ka tagg ko ay waay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooye di sëriñ saali ku tedd ka tagg ko muri su ngeen dégloo ma jaalee di leen ku rëy ka doon doomi Sëriñ Tuubaa te mbootam mu dollu ko ma del seeti jooy saa waaja saab sanga saab sëriñ boroom ngaabu ak xel koom ka jar jooy bo xoddiku jógal way ka fees sab xol bare mbat ba saala neen lu dul mooma mul fum dem ci sab xol ba sant ko wayal waajatee yow mi nga nekk ku réer ku bon ku ñàkk boroomam booye boo sax ci bëgg ko danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba daajiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay masyaal tey yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul maxwa turam ku ne xam na ko ay waay Mbakke yaa wéetal ne ñun noo ngi wéeta wéet sa dem gi le mooy mbas kuy jullit loolu yëg na ko dañoo mujj mel ni liir bu yaayam jaxëy ne mes mu dëkke di jooy kenn mun tanax ba mu bàyyi ko sëriñ saali woo raw baay ci ñun ñii te raw na ndey xanaa misaal rek laa ko def daal ci xamle ko li tax dun la miis mooy waaju baax fu masaa demee ba ñépp ne wëy fun jëm balaa yàgg wax na ko sëriñ saali wooy koog nun fu nii jëm fu mel ni moom gannaawam du am moo xaat mu joojale jàpp ko bisam booba mooy ab bis bu dër xewi ci xel yi mukk keroog koote seel muy jooy ca kaw yàlla xam na ko demam geeg demu yenneen ba ñoo bokk menn mbir du mooy bamba bambaay sunu yonneen diglul ma wax la ko nasaa baya fàddoo woon ba fàtte ne sun boroom lanuy jaamu dub yonneen Abu Bakri xamle ko keroog xew na ma gis nit yu saalit di jooy ca kaw mu am waaju naa gëm leen boroom bi te tudd ko mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëmuñ fenn tey ji boroom bi kenn du fi sant ko ma wax la bisub la xomba taareex ba ajuma di fukk ak juróom ñaar ciw Tabaski la wàññiku addi Sëriñ Saaliw